إلى الكتاب والحديث انصرفا suñu xoog ñu fas yéene woon a fàttalante ci njariñ yi nga xamante ni joxe ki waxin weer am na ko xëy na joxe moom baat ba fa lim làmboo dafa xaw a bari waaye ñu gën koo tënk ci joxe bi nga xamante ni nit ki daf koy joxe te yàlla borom bi subhaanahu wa taala tax ngir waxtaan wi gën a nasu dinañ ko xaaj ci ñetti bunt bu njëkk bi ñu tuddee ko Ramadan mawsumun fil kasbil xayrat nga xamante ni weeru koor noonu la nekkee waxtu woo xamante ni waxtu yomb la jaam bi mën cee am ay jiw mën cee am ay tiyaaba. ñaareelu bunt bi fadlul anta wa sadaamu fi Ramadan ni ngëneel yi nga xamante ni nekk na ci dimbalante ak joxe ci weeru koor. ñetteelu bunt bi as-saalihuna min as-salaf wa tadaamun fi Ramadan gaa yu jiitu ñu baax ña ak nañ daan jëfaleen maanaam dimbalante ci weeru koor. borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee weer ñi fukk ak ñaar daa am yuñ ca tànn jox leen gëneel yoo xamante ni joxu ko ya ca des ca biir yooyu mu tànn jox leen gëneel yi nga xamante ni jox ko yoo ca des weeru koor nag mu jox ko ngëneel loo xamante ni maanaam jox ko ci benn ci weer yooyu nga xamante ni moo ci nekk ndax zaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa yàlla mooy tànn lu ko neex mu def ngëneel yooyu weeru koor am li koy tegtale ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari na doy na ci waxoon na ni weeru koor waxtu la yoo xamante ni yàlla da siy ful jëfi jaam bi lépp lu mu def yàlla daf koy yëkkati di ful ko buñ doon ko mën a misaal dañuy wax weeru promotion la donte baat bi xeebu na lool ndax ni yàlla di fulee jëfi ci waxtu woowu ëpp na lu demee noonu loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mandargaal na ko ci bërëb yu bëri al imam ibnu Xuzayma moom ak Bayhaqi nettali nañ xadis boo xamante ni ñu ngi ko soloo ci as-Salmaanul Farisi ñu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu waxtu weeru koor daan ñëw di waaye ñëw daf daan wax ci faral di wax ci xutbaam mu ni man taxarraba fiihi bi xissatin min al xayri kaana kaman adna faridatan fi ma siwa muy képp koo xamante ni ci weeru koor jóg nga ci benn jëf benn nawaafil boo xamante ni bokkul ci farata yi la yàlla teg yàlla dina la fay lam daan fay ku jëf farata ci waneen weer te ku nekk xam na ni yàlla moo xoon ci xadiisul xussi mu ni wa ma taxarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma faratu alayhi jaam bi lu gën lim mën a defal yàlla mooy lan mooy li nga xamante ni yàlla farataal na ko ci jëmmam ci yàlla nag ñu la si weeru koor boo ci jëfee benn nawaafil lenn loo xamante ni si yàlla tegu la ko yàlla da lay fay la mu daan fay la nga xamante ni ñi nga xamante ni moom nga jëfoon ci weeru koor loolu kon day wane tedd nga gi nga xamante ni weeru koor am na ko mu ni wa man kaana addina faridatan ne na ku jëf nag farida ji weeru koor yàlla dina ko yàlla kaman addina faridatun yàlla dina ko multiplier 70 fois ci ay ngëneel yàlla fay la ko ci loolu kon loolu day tegtale ngëneel yi nga xamante ni yàlla da ciy ful jëf ci weeru koor jox na ko weeru koor bokk na ci liy tegtale loolu ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni salaasun laa turaddu daawatukum ñett nit ñoo ngi ni yàlla du musa delloo seen ñaan mu ni as-saa'imu hattaa yuftir wal imaamul aadil wa daawatul mazlum mu ni ñetti nit ñu ngi ni yàlla du musa delloo seen ñaan mu ni ko jëkk bi mooy as-saa'imu hattaa yuftir ki woor waxtu wi muy dog kooram wal imaamul aadil nguur bu jub wa daawatul mazlum ak koo xamante ni si dañ koo teg injustice nee na ñett ñooñu yàlla day maanaam yàlla du leen musa nangu delloo seen ñaan yàlla du ngàntal seen ñaan waxtu wuñ ñaanee yàlla rek borom bi subhaanahu wa taala day nangu seen ñaan googu kon loolu doy na ci xadis yu bari yi ñëw di tegtale ni weeru koor weer la woo xamante ni yàlla da siy ful jëf ci bépp nawaafil boo xamante ni doomu aadama bi mi ngi koy def bokk ci nawaafil yooyu ci jaam doomu aadama bi mën a def mu bokk ci li ñuy tuddee sarax xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ni afdalu sadaxaat fi Ramadan nee na sarax bi gën ci sarax mooy sarax bi nga xamante ni si nit ki def na ko ci weeru koor kon loolu day tegtale sarax gëdd bu rëy bi mu am ci weeru koor ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee boobu sarax nag buñ ko def saraxu aada sarax dafa am lu ñuy tuddee ay aadaab wala boog sax ñu tuddee leen ay charte yoo xamante ni borom xam-xam yi dinañ leen di lim bokk na ci charte yooyu nit ki buy saraxe mu saraxe te yàlla tax ndax dafa mel ni dafa bokk ci jikkoy Sénégal moom bala moo saraxe rek dafa dem ci benn maamam mu seetal ko wala boog benn man kata ko mu ni ko saraxe juróom-ñaari mètre per 4 wala du demee noonu mu doog a saraxe waaye mukk mu saraxe ndax yàlla rek moo tax muy saraxe te yàlla nag li mu wax ni yonent wax ni innamal a'maalu binniyaat jëf yi moom yàlla mi ngi leen fay ci seen yéene rek
ki nga xamante ni maamam bi moo ko wax saraxel mu saraxe kooku loolu mu def tudd sarax tuur la tudd moo ki nga xamante ni dem na ci xàmb yi li ko rayal bëy wala ñooyam rek ñooyam amul benn différence sarax boobu tuur la te du ci am dara te maamam boobu la ko wax xamul dara ci suba lii xew ci suba ndax inna allaha indahu ilmu shaa'ati wa yunazzilu al-xaysa wa ya'lamu ma fi arxaami wa ma tadri nafsun maada taksibu ghadan wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut kenn xamul li ngay am suba kurul yàlla rek moo ko xam moom rek moo mën a wax li ngay am suba maamam bi la koy wax day dox sa diggante ak yàlla waaye du la jëriñ dara. beneen charte bi mooy nit ki day saraxe lu moom loo xamante ni si daf ko lew te bañ a def kon ni daanaka suñu politiciens yi di def jël alal ji nga xam ni mbooloo mi yëpp ñoo ko bokk nga koy sarax loolu tuddul sarax li ngay saraxe daa nekk loo xamante ni yaa ko moom yaa ko liggéeyal sa bopp mu lew la gannaaw ba mu la lewee nga am yéene saraxe ko ndax yàlla daf ni inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib yàlla dafa sell te du jël lu sellu boo jëlee loo xamante ni moomoo ko wala alalu jàmbur wala loo xamante ni nga ko amee lewul nga daal koy joxe yàlla borom bi subhaanahu wa taala du la ci fay dara ndax loolu sellul te yàlla bëggul lu sellu yàlla lépp lu muy bëgg day sell jëm ci moom. bokk na ci ba tey aadab yooyu ci saraxe nit ki suy saraxe muy saraxe li gën ci li mu maanaam li mu am bañ kaa def itam ji koy sénégalais wala moo mën a saraxe rek day dem ba soxlaatul mbir mi bu fekkee yëre da koy sol ba yëre ba mënatul sol ba yëre bi ràpp mu doog koo sarax bu fekkee lekk da koy jël ba boo xamante ni si maanaam bu ko dencee bu xalaatee ni bu ko dencee ba suba mu yàq mu doog koo sarax bu fekkee xaalis day bàyyi ba pièces yi des ci kalpe moom day sarax waaye du jël mukk li nga xamante ni ci moo gën ci alalam mu saraxe ko te borom bi subhaanahu wa taala li waxoon anfiqu min tayyibaati maa kasabtum saraxe leen li gën ci seen alal lu dul loolu rek yàlla du ci am benn soxla ci boo ko saraxee du la amat benn njaay waaye doo ci jëlee dara bokk na ci aadaab yooyu nga xam ne saraxe am na ko tey bañ a yàq sarax bi mooy saraxe ba pare di ko waxaat wala bokk di foo toogaat di ko wax wala nit ki fu mu la romb nga koy xoolee ni man maa ko saraxoon démb wala man maa ko defoon démb yàlla bëggul loolu nit ki boo ko saraxee da nga koy sarax te yàlla tax yàlla doongu tax bul xaar benn retour ci moom lu mu lay jox yàlla borom bi subhaanahu wa taala nee na laa tubtulu sadaqaati bil manni wal adaa mu fassirooni daa di wax ni al man mooy li nga xamante ni nit ki da koy saraxe jublu ci maanaam bu ko saraxee ba pare nit ki am reconnaissance bu mu am ci moom soit di ko tagg soit fu mu ko fekk jox ko cër wala yu demee noonu waaye li nga koy sarax da nga koy sarax rek te yàlla tax al aza mu fassirooni ni mooy li nga xamante ni nit ki bu ko defee maanaam du xeeb ki muy sarax ñun ba tey dañoo am jikko jooju Sénégal ki ngay sarax da ngay jàpp ni daa yaaxuus wala lu demee noonu da nga ko koy xoole wala nga jàpp ni fii daa yambar bu liggéeyoon am wala lu demee noonu te fekk yàlla moo bindeewul noonu àddina faaw mu am ñu yalwaan te ñooñu di yalwaan nga war leen sarax te sarax boobu amul dara looy xaas ci moom amul dara loo leen di xoole benn bët bu ñaaw budul yàlla rek moo tax ngay saraxe te ñooñu yàlla moo leen teg ñàkk googu ñu ñàkk bokk na ci loolu suturaal sarax bi nit ki buy saraxe day fexe ba li muy saraxe mu nëbb ko kenn bañ ko gis mu denc ko li muy saraxe kenn bañ kaa gis mu denc ko waaye booy saraxe dara wala ngay joxe dara nga woo caméra yëpp ñu ñëw ngay doog a joxe wala boog bala ngaa mën a joxe rek caméra yi dañ laa tiim caméra yi buñ la tiimul doo mën a joxe donte borom bi nee na in tuddub sadaxaat ko ni am ya dara nekkul ci ngeen di saraxe di ko wane waaye li imam Zahabi di wax ni wa in tuxfuuhu wa tu'tul fuqaraa fa huwa xayrun lakum boo leen ko dencoon nëbbu ko ba seen loxo càmmoñ bi ak seen loxo ndeyjoor bi duñ ko xam ngeen jox ko ñe ko yeyoo yàlla borom bi subhaanahu wa taala dina leen ci defal lëgën donte nag Zahabi nee na nit ki mën naa saraxe wane ko ndax yàlla nee na bu leen neexee ngeen sarax wane ko waaye jublu ci soñ ñi des ngir ñu jëlee ci leçon daal di mën di sarax waaye loolu nag dañuy wax nit ña fa yegg bariwul nit ñi yegg ci degré gëm yàlla boobu ak sellal boobu bariwul moo tax ñu sant nit ki buy saraxe mu nëbbu ko rek ndax kenn mënul woote sell sa bopp bokk na ci saraxe boobu nga sarax ko ki nga koy jox bañ koo def saraxu aada saraxu yaa ma neex ku ma neex laay sarax ku ma neexul du ma ko sarax daa am ñu la ko yàlla joxloo bu gën mooy ñi nga xamante ni ñoo la jige te gën koo yeyoo ñi la jege te gën koo yeyoo ñoom nga war a sarax bari ngaa sarax kenn bu fekkee nag ñooñu la yeyoo am nañ ko yow wala boog yow sa poos bu fekkee may na la nga mën a dundal ñooñu la jige doo leen mën a sarax ñu bàyyi xel ni sarax koo war a dundal mënoo koo jox sarax kon jamonoy weeru koor ni nit ñi def li ñuy tuddee suukaru koor yow sa goro bi nga xamante ni yow yaa ko war a jox yaa ko war a dundal nga koy sarax loolu mënul nekk yow yaa ko war a dundal sa ndijaay bu fekkee yow sa poos da koo mate yow yaa koy dundal waaye doo ko sarax moo tax ba nga xam ne ñuy tegtali ni kii joxe sarax
na ko natt ci juróom-ñaari nit yi juróom-ñetti nit yi nga xamante ni borom bi loo limoon na leen ca suuratu Tawba ni kuy joxe donte aaya ba moom la mu wàccee la ko tax a jug mooy azak zakat yoo xamante ni farata la waaye ba tey ci ñoom la ñuy jam pour xool leen jox leen sarax yooyu nga xamante ni mooy sarax bi nga xam ne nit da koy def as sadaxa mooy juróom-ñett ñi yàlla tudd woon innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakina wal aamilina alayha wal mutaallifat al xulub wa fi riqab wal xaarimina wa fi sabila wa ibn sabil faridatan min Allah yàlla li ma loon la juróom-ñett yooyu ni la ñooñ ñoo yeeyoo sarax donte aaya bi azaka lay wax al fuqaraa mooy koo xamante ni daa ñàkk pauvreté extrême koo xamante daa ñàkk ba amul dara wala masakin koo xamante ni am na dara waaye li mu am matu ko loolu nag jarul ñuy sori ci ñi ci des ndax ñaari ñi moom kenn du dox 100 mètres Sénégal te gisoo leen doo dox 100 mètres Sénégal te gisoo leen te yàlla ne la joxal ñuy sarax bu fekkee dañ laa gën a jigéen nag mu gën a yeyeeti nga war leen kaa jox te ñooñu boo leen di jox sarax bi itam amul benn charte boo leen di def ñeent ñu njëkk ñi boo leen di jox sarax bi doo leen amul benn charte booy teg si seen kaw parce que borom bi mu koy wax comme ni ko Zahabi di waxee laam li tam lig la jëfandikoo innama sadaqaatu lil fuqara wal masakina wal amilina alayha wal mutallifati al qulub ñeent ñooñu boo leen di jox doo leen laaj da ngay ñëw rek jox leen c'est yoon nekko ci fuñ koy def wala fuñ ko jëmee ñeneen ñeent ñi nag mën nga bu fekkee bor la mën ngaa jël bor bi fayal leen ko bu fekkee dund la mën nga leen a jël na dund ak lu demee noonu waaye ñeent ñi des moom laam li tam lig la borom bi jëfandikoo maanaam da nga leen di jox directement te doo leen laaj sa yoon nekk bu yowoo ñu koy sànni wala ñu koy taam sa yoon nekku si loolu ñeneen ñeent ñi nag mën ngaa charte ci ñoom bu fekkee dañ koy fayee bor nga fayal leen bor bu fekkee dañ koy jëndee dund nga jëndee leen dund bi kon loolu yenn la ci aadab yi nga xamante ni sharia am na ko bu ko defee nit ki su defee bu respecté aadab yi nga xamante ni borom bi tegal na ni ko booy saraxe na nga ko respecté na nga sàmmoo ak yi bu ko defee ba pare da ci xaar ay njëriñ yoo xamante ni yii ci àddina la yii ci àllaaxira la yii ci àddina la yii ci àllaaxira xadis yi rot di wax ci njëriñ yi nga xamante ni sarax am na ko bëri na lool waaye dañuy doyloo ci benn asr boo xamante ni al imam al Ghazali indi na ko ci al iya xam ni tënk na ci juróom yu ëpp solo ca njëriñ yooyu nga xamante ni am na ci nit ki buy sarax doon xadis yi moom dafa bëri loolu yi wax tegtale ngëneel sarax mais moom ni mu ko tënkee mu ni asadaxaati iza xarajat min yaati saahibiha takallimat min xamsati kalimat nee na sarax waxtu woo xamante ni nit ki mi ngi koy génne moom sarax bi day wax juróomi baat yoo xamante ni moom sarax bi dina ko wax nee na baat bu njëkk bi day wax ni kuntu sagiran fa kabbartani nekkoon naa lu tuuti nga dolli ma maanaam nit ki waxtu wu génnee mu jubli ci nit ki waxtu wu génnee dara ci alal jooju yàlla sunu borom da koy barkeel muy gën di ful ndax yàlla dafa waxoon ci sooratu Tawba ngeen génne azaka dina laabal seeni alal dina ko barkel ub min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim yàlla ne da koy laabal da koy yokk kon alal jooju nga génne da koy dolli du mukk da ko wàññi mais da koy dolli bokk na ci ngëneel yooyu joxe sarax am nee na kuntu xadis ni fal an kunta qaari an nekkoon naa doon nga ma sàmm tey maa lay sàmm nit ki nga xamante ni moo yor alalam moom moo koy sàmmal boppam moo koy dencal boppam ba alal ji bu mu yàqu ba alal ji bu ko kenn sàcc waaye nag yow boo ko génnee Ghazali muy alal ji moom moo lay sàmm ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu nit ki waxtu wu génnee sarax boobu da koy musal ci ay musal ko ci balaa musal ko ci lu noonu nee na déegu ñaaw sax da ko ci musal kon yow waxtu woo génnee alal jooj maanaam alal ji daf lay day tàmb nekk di la sàmm nekk sa kanam mu nekk di la sauvegarder donte yow yaa xaraan sàmm bu ñu ko waaye tey moom mooy taxawaay di la sàmm bokk na ci ngëneel yooyu nga xam ni sarax am na ko ba tey al imam al Ghazali mu ni kuntu aduwan fa ahbabtani nekkoon naa am noon nga def ma af soppe maanaam sarax day indi li ñuy tuddee cohésion sociale ci société bi nit ñi day gën a rafetal seen ay diggante nit ñi day gën a rafetal seen ay diggante ndax nit ki ñàkk nga jox ko loolu dafa am lu muy représenté ci xolam dafa am lu muy mel ci xolam parce que borom bi subhanahu wa taala ni mu bindee àddina daa jox ñii ñu bari jox ñi lu tuuti ni mu ko waxee nahnu hasabna baynahum ma'izatan min al hayati dunya nit ñi da kaa séddale boo xam dafa inégal ñi mu jox leen lu bëri ñi mu jox leen lu tuuti wa rafa'na ba'dahum fawqa darajat ñii da leen a jox lu bëri ñi mu jox leen tuuti loolu nag yàlla su ko defee ci société ñi mu jox lu bëri daf leen a natt bi mu leen natt mooy lan mooy xaar ñi nga xamante ni ñi nga amul ñu jox leen da yàlla yaa ayyuhal ladina amanu bu leen joxe rek da leen natt ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanun yàlla day xaar lim lay jox dala ci natt pour nga kii ko nattu nag dina am bu neex ak bu naqari bii bu neex lay ndiru waaye lu naqari la ndax yàlla du demee wala xam day laaj alal ji fan nga ko defoon te li Cheikh Abdoul Ahad doon wax mu ni nit ki su la yàlla joxe lu ëpp sa dépense daf la saraxeloo
bu la joxee ëpp sa dépense rek daf la saraxeloo kon daa am loo xamante ni nit ñi ñoo ko moom si sa alal. mu ni kuntu faaniyan fa ahbabtani doonoon naa luy jeex alal boo ko jëfandikoo day jeex waaye bi ma saraxee damaa nekk loo xamante ni du jeex ndax lan sarax bi boo ko saraxee yiw yi ñu waxoon yëpp ni mën nga ko cee am yàlla bu la ko ci defalee dootul jeex ndax yàlla neen àllaaxira lu mu la fa jox du jeex te foofu moo gën te moo gën a yàgg walal aaxiratu xayrun wa abqaa la borom bi wax foofu moo gën li nga jox dafay des mu nekk loo xamante ni alal joo xam la ay yiw la boo ñëwee mu lay xaar keroog yomal xiyam bokk na ci loolu mu ni kuntu xalilan fa kabbartani nekkoon naa lu tuuti nga ful ma alal ji boo ko joxee suñu borom subhaanahu wa taala yàlla yiw la si bindal mënoo kaa jënd boo yoroon xaalis mënoo kaa am maanaam boo waroon julli mënoo kaa am dara loolu rek joxe boobu rek moo la ko mën a may xëy na gudd na limu waaye ñu doyloo loolu bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ni ñoom lañu tuddee as-saalihuuna min as-salaf mag ñu jiitu ñu baax ña ak ñu daan joxee ci weeru koor as-saalihuuna min as-salaf bu ñu ko tuddee mooy yàlla waxoon mina nabiyyiina wa siddiqiina wa saalihuuna wa suhadaa wa ulaa'ika hum rafii'a mooy ñi ci jiitu mooy yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom neewoon nañ ñi baax na ci bépp waxtu comme ni ko al imaamu Tabari di nettee ci at-Taarixu Tabari mu yonent bi baaxoon na ci bépp waxtu waaye weeru koor moom baaxam bi daan soppeeku daan gën a yokk ak baaxam ndaka noonu ci ay saxaabaam ku mel ni Aboubacar ak Omar ñoom ñaar ne nañ ci weeru koor dañ daan concurrence joxe ne nañ bis Seydina Omar jël na xaaju alalam jëpp ñu joxe ko mais Aboubacar moom bi mu ñëwee dafa jël alalam jëpp mu joxe ko kon xam dañ ci doon concurrence seen biir ndaka noonu buñ jëlee yaa Aïcha radiyallahu anha moom tamit nee nañ jur gu mu amaan ci waxtu weeru koor su jotaan daf ko daan lewetal daat koy jox ñu koy yitewoo naka noonu Seydina Ousmane bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ni ko am lu muy jox yàlla na ñëw teg ko fi kenn ku nekk indi li nga am Seydina Ousmane jamono ji mu ñëwee mu indi lu bëree ci alal ba yonent bi kontaan bis boobu yonent bi tiim alal ji ni Ousmane mënatul def yàlla lu ko naqari yàlla bàyyi na ko ci kaw suuf muy def lu ko neex lu mu defati yàlla du ko ci topp dara naka noonu al imam Malik suñu imam moom itam noonu la daan jëfee ci weeru koor am ni weeru koor da daan vaquer occupation bi yëpp daan nekk jàngale alxuraan ak joxe su boobu ngoon la daan liggéey naka noonu ak sëriñ bi radiyallahu anhu ni ko sëriñ Musaa Saalih doon nettale muy bu weeru koor jotaan da daan sax bàyyi ay tëjoom ak yu demee noonu yëpp consacré ki yoom bépp ci toog ak nit ñi ak jox leen loolu rek la doon consacré ay niam nga xam ne buñ ko doon lim ci salafi daanaka fii lañ nar a fanaan kon loolu day wane jëriñ bi nga xamante ni joxe am na ko li mata fàttali nag mooy joxe yàlla sàppul ci yow nga am ay millions fi ne nit ñi toog fii ñu bëri jàpp nañ ni fi ne ni millionnaires yi la ñuy waxal wala ñeneen fekk yow sax yow la ñuy waxal parce que yàlla jox looloo wula loo amul li nga am rek si la jox loo li yunfiq zu saqatin la wax ci li nga am si loolu ngay jox moo tax yàlla sàppul ci yow nga joxe lu bëri wala bokk li nga am jox ko donte juróom la donte loolu nga jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit jaam bi yàlla mën na koo muccal ci safara donte daa jox kuy ndogu ab daggitu tàndam sax boo ko joxee yàlla mën na la cee musal ci safara kon loolu day tegtale sax ni mu amee solo ci weeru koor ngir bañ a tënk waxtu ñu daaneel foofu kàddu bi wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa sallam